soxna Maymunatu Mbàkke ñu gën koo xam soxna May Suxra ngir ràññetle kook soxna May Kubra mi nga xam ni moom ak Serigne Abdou Khadir ñoo bokk ñaari waajur kii nag mooy soxna May Suxra ki gën a ndaw moom mooy caatum borom Touba mi nga xam ne moo sos yoonu murit waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Xari Daaru Sil soxna May mi ngi gane àdduna ci atum 1925 ca Jurbel yemook juróomi fan ci weeru koor soxna Maymunatu la tudd Maymuna mooy ku yàlla baaxal wala tawfeexal bi fi borom Touba di jóge maanaam bi muy làqu moom mi ngi am ñaari at rek looloo waral Serigne Mouhamadou Moustapha moo ko yar jàngal ko wax nañ ni sax yeex naa xam ni Serigne Modou Moustapha magam la waaye daa jàppoon ni taalibe baayam la loolu mooy li aju ci ab juddoom bi mu matee jàng alxuraan tamit jàng na ko ba mokkal ko bind ko ku bëggoon alxuraan la te fonk ko lool foo ko masaane fekk daanaka téereb suñu borom bi nga koy fekkee noonu mu jàngee alxuraan ba wattu ko bind ko ni la jàngee yeneen xeeti xam-xami diine yu ci mel ni fiq tasawuf tawxiid ba géej ci lool sax soxna May Suxra nekkoon ku baax te bëgg lu baax di roykaay ci képp ku bëgg lu baax góor baax na waaye jigéen nit baax na bi mu matee dem kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke moom maam Thierno Birahim Mbàkke lañu ko jox am na ak moom ay leer ku ci mel ne soxna Baali di ab taawam bu jigéen ak soxna maam Faati noppalu na ci bi mu amee 24 ans ak Serigne Mahfouz Mbàkke moom mi ngi fi yàlla na fi yàgg te wér li ñu ko gën a xamee ginnaaw fonk gi mu fonk alxuraan xam-xam jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla bu wér moo di laylatul qadr mi nga xam ne taxawaay bi mu ca amoon jéggi na day mi ngi ko tàmbali ci atum 1952 ci jamonoy Serigne Fallou wax nañ ni bis boobu daa ñëw indi ñetti ganaar waajal ab reer jox ko Serigne Fallou ni ko dama bëggoon tàmbali dundal laylatul xadr mooy guddi gi nga xam ne ci la sunu boroom wàccee ndogal yi ci la alxuraan wàcc Serigne Fallou ñaanal ko ci yéem ko lool xam ni kii kat bëgg na dara noonu la ko doon nekkee bi mu nekkee Daaru Muxti bu mu nekkee Daaru Minaam ak bi mu nekkee Daaru Wahab di màggal laylatul xadr ba mu mujjee nekk lu rëy rëy ba daanaka ñépp a koy màggal ba daanaka yoonu murit sax mooy seen laylatul xadr soxna May daan bay daan yari ngir laylatul xadr gi gën a jàkk ci ay xéewal yu mucc ayib kër Serigne Fallou mujj ga mu xat lool soxna May daal di taxawal résidence laylatul xadr Serigne Saliou moo ko ubbi jàng fa Matlabul Fawzayni soxna May Suxra di caatum borom Touba mi ngi làqu ci atum 1999 ñu denc ko ci buntu armeel ngir jàppanal ab ziyaar waaye laata muy dëddu joxe woon na ndigal lu mujj te mooy ni buñ ko defal genn màggal gudul guddig laylatul xadr moom rekk doy na ko sëkk noona la ko ak njabootam ci njiital Serigne Mahfouz di ko amale yàlla nañ ci daje ngërëmam amiin li gën a fes ci li mu daan def mooy yar ak jàngale fépp fu mën a nekk bari woon na lool ñu nekkoon këram
ñi am yépp jigéen ñi am nañ ko soxna Maymunatu Mbàkke yàlla yàlla yokk ay wa kawnuhu saadata sibyaani wa shibi wa subbaani wa